salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki seen internetu Ndiaye Ndiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñi ñëw ak yéen ci xibaari sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossone ci maxi derby bi doon am tey muy final bu neex bi amoon ci diggante Ñëwin Kër Bambougar waroon a jàkkaarloo Baobab bu Mbulum mais finalement Baobab bu Mbulum moo mujjee gagné 1-0 ginnaaw loolu nag maxi bi amoon na ay trophée yoo xamante ni tegoon nañ ko muy coupe Abdourahmane Ndiaye. ginnaaw loolu bañ solalee Baobab bu Mbulum ay médaillam jox ko kubam ginnaaw loolu ñi fal ki nga xamante ni mooy Souleymane Cissé dëkk fale si ñoomin ko bu Bambougar moom leen fal comme meilleur joueur ki nga xamante ni mooy meilleur gardien mooy Moustapha Thiang dëkk fale sa Mbulum muy gardien de Mbulum ginnaaw loolu ki nga xamante ni mooy équipe bi gën a fair play si li nga xamante ni mooy coupe Abdourahmane Ndiaye Baobab bu Diossone lañ ko mujjee nommé mooy équipe bi nga xamante ni moo gën a fair play foofu si tournoi bi ginnaaw loolu ñu jàll si match yi nga xamante ni moo war a am suba si championnat bi war a dox si diggante jamono bu Kébé Anjou mooy dalal Ngànni bu Narong Séeréer loolu mi ngi war a am 14h30 31 août lay doon nag deuxième match bi war a dox si Baobab bu Diossone war a jàkkaarloo Déggo de Passy Mbitène loolu mi ngi war a am 16h00 fële si terrain municipal bu Diossone